des na. Mais attends, Ada, faut pas dire ça toi aussi. waaw yaa ngi ñëw de yaa ngi wes si ndànk de yaa ngi ñëw de ana sa jëkkër maa ngi si jàmm. Bah oui, il va bien. moom li muy def day liggéey. Waaw moom day liggéey kay. ok yow xanaa étudiante nga. Non non. yow sa jëkkër moo la indi. Waaw sama jëkkër moo ma indi mais man tamit jàng naa de. def nga école. Jàng naa bien sûr am naa bac plus 8. bac plus 8 mais ban la ci indi yi. man S la bac S la am. scientifique. Waaw scientifique mais bon am naa doctorat. doctorat tamit am nga ko. Waaw parce que doctorat c'est le diplôme c'est le plus haut des diplômes de l'enseignement supérieur. ay barki rasulullah man de ko am doctorat bi fi doog a dégg ñi ci ñëpp ay latéral ak scientifique général ak philosophie mais yow foo ne woon xanaa boobu ba tey duggoo ñun doctorat yi leen di wër. Sérieusement pourtant damay def demande de peut-être tey la ko yàlla dogal. doctorat yi laay wër looy liggéey foofu. Man section de recherche laa nekk scientifique. section de recherche. Non chercheur dans le secteur académique des recherches scientifiques. mais yow looy liggéey. waaw loolu laay liggéey Adamo loolu sama métier. waaw loolu dama koy tekkil nag. xam nga scientifique yi dañuy am ay support dañuy rechercher comme nga nekk comme genre ingénieur en fait. comme policier yi rek. non ingénieur Adamo comme ñu nekk ci entreprise yi. gestion des entreprises voilà parce que diplôme bi dafa mbubu lépp. doctorat moom bu ma neexee sax mën naa la jàngal école yooyu noonu comme école normale bu nekk Sénégal mën naa delluwaat foofu di jàngale. yow académie bi fan nga koy defee. non man am naa doctorat laa la wax. waaw am nga ko ba pare mais dama ne la fan ngay liggéeyee foofu fi nga dëkk ngay liggéey. waaw fi ma dëkk laay liggéeyee mais des fois tamit mën naa dem am na benn entreprise bu nekk Normandie di côté Cayenne bi des fois damay xarbat foofu noonu yaa ma gën a xam. loo fay xarbat loo fay def. waaw damay liggéey ci benn société bu nekk foofu buy defar ay protège. protège su lan. mooy protège yu médecin yi mais man damay gérer ki foofu noonu. comme exemple comme xaw ma nan laa ko mën a expliquer en wolof parce que wolof yi dama ko xaw a fàtte loolu la tax. yow mii fàtte nga wolof. dama xaw a fàtte tuuti rek maanaam xam nga am na moo wolof yoo xam ne dama koy fàtte. wes yi réew nan de nga ne da ngaa fàtte wolof. Ada yow tamit wax loolu xam nga man dama la bëgg yaa may reetaan loolu. léegi fi ngay xaree matt fan la loo fay ba yan matt nga fay xar. nee naa la comme exemple mun naa jógee Normandie mun naa jógee Nantes dem Basse Normandie foofu noonu ci entreprise bi di gérer li ci ëpp di comme superviser di xool loolu ñaata rapport ñaata lañ liggéey tey ci semaine bi yooyu noonu parce que sama jëkkër bëggul may liggéey pro la. lu tax sa jëkkër bëggul ngay liggéey. moom joueur la professionnel. pro la nga ne. waa en Ligue 1. Ligue 1 fan France. waaw foofu lay football mu ngi football lu neex nag c'est le meilleur défenseur au monde. ba pare dafa polyvalent. yow nag non yow am nga lu bëri. la défenseur la. défenseur la mais dafa polyvalent des fois dafay taxaw ci axe bi. des fois nag ñu taxaw ci latéral bi. mais nag kuy football moo la dàq football. si kon moom daan na gis Kylian Mbappé di nuyonteeg moom. daan peut-être parce que bokkuñu club nag mais man moom je supporte le Real. ba mu nekkee Paris la fu mu nekk moom. waaw ba mu nekkee Paris bien sûr parce que amoon na benn match bu ñu defoon ak Real mais malheureusement ba ma demee Real la faral xanaa gisoo moom laa def ci produit bi. dëgg la moom ban équipe la nekk. su ma waxee nag damay bañ xale yi jigéen ñi dem recherche ko topp ko te xam nga aadama. sa cott ndey ci suuf. doomu xaraam ñi nga naan sama jëkkër joueur la. sa jëkkër de bu la déggee dina xaru sa jëkkër daa xam fu bal di féete doomu xaraam ji nga naan doctorat dina mujjee ci ay prothèse yow daal lu infirmier sa danga koo nekk bay nekk doctorat doomu xaraam ji nii ngeen di def di taxawàllu rek di duul naan am naa doctorat sama jëkkër pro de bëgg nga ko mais pro dañ koy liggéey de pro kenn du ko amee noonu pro yi nag ngeen di wër yéen ndax waxu leen ci maçon yi dara ak feeraay yi jaay katu goro waxu leen ci dara gerte dar kase waxu leen ci dara kuy jàmbu daqaar daal bëgg leen ci dara pro ku siiw muy sama jëkkër pro la daan na gis Kylian Mbappé yaa mën a duul
sa jëkkër daa xam fu bal féete nga yaa mën a fen waa doctorat yi mën a duul kii moom day yàq deru doctorat sax ndax doctorat mu ko ku ko dégg xam ne day duul ndax ku am doctorat dëgg-dëgg du mujjee ci ay protest muy duul di baara naan dama fàtte orof man dama nekk scientifique académie de ingénieur du genre ma ne ko si la fête tu veux qu'on te gérer le monsieur dio ñàpp ndayam di duul kii moo mën a fen non man lu tax yow billaay yaa mën a duul soxna si yaa mën a fen salaamaaleykum Oui, mon cœur, arabo. ubbil sa data nday nga yel sa bunu nday nga dugal ci moom kër bi damay ubbi sa data nday jël écran plat bi yow xaaral sax match yi di ñëw le 26 match kii kañ la champion ligue sa data nday lañ koy seetaane écran plat bi laay jël dugal ko fu mu yaatu lool comme terrain San Siro bi ñëpp di seetaan nga naan moom kër ubbi seen lëfal nday góor jigéen yi yàlla nu yàlla musal ci yéen a toj seen cottu nday yàlla jox leen ay kooy sénégalais ni mu rëyee ñam bi jéeg pour looxu kër Momar Sarr bi batan sa ju dëgër gi boo ko lekkee nga xam ne kooy yi nga yor boo ñëwee fi sax da ngay jëm tubaab yi yéen ngeen lànk ne du ngeen ko utiliser monté la fa leen neex ne ko tapet kaala woo ko boole di juutu di puusi day live bi amul puusi day tal nañ leen puusi day boo fi duggaate nan moo kër rek naa ubbi sa data day yow yaa kat sa day waay lëfal nday yi góor jigéen waay damay doxat sa nopp nday fuddan sa taatu yaay de boo fi duggaatee naa ratt sa day tojal sa cott nday waay moom kër kattal sa nday fële salaamaaleykum yow kattal sa day fële yow it ngay ngiig mel ne ko saf day damaa jaawale sax ki ma waroon a jël du yow ubbi sa lëfal nday muy maaleykum salaam Adamo ça va. salaamaaleykum maaleykum salaam. soxna si maa ngi siyaare xoolal li may bañ wuyu ma soxna si waaw maa lay dégg. tojal sa cott ndey fële nga naan yaa ngi may dégg sa connexion bu bon xanaa yow Mauritanie nga ne fii connexion fukk ak juróom mënu fee waxtaan de ak 250 da ngeen di mën a am wii fi nekk VIP mënu leen ko ngeen toog seetaan di tàppate fukk ak juróom boo ci nuyoo mu jeex salaamaaleykum da ngay jeexal fii connexion fukk ak juróom du fi dugg tojal sa cott ndey fële dafal ndeyu lii rek